assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu dellu si ci geneen xasida gu nga xamante ni mbokk taalibe yu bare duñ ñu koy laaj te moom la ñu ibbee chaîne bi muy mafatihul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna di ci darajaal it sunu wóllër bu ñu wax sëñ Koso Sëy bu Kanzul Muhtadin di ci ziyaare waale it sëñ Yërim Aaw moom mu nekk ci bopp mbooloo ma di ci jox hadiye it sëñ Umar Wadd bëgg lool mafatihul bishri ak sëñ Fàllu Mbay ñoo ngi leen ciy ziyaar bu baax a baax a baax. gannaaw loolu nag tur xasida gi muy mafatihul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna soo ko addadee daf lay tur wi rek la ñu tàmbal nii ndax moom la ñu ibbee nag chaîne bi daf lay jox 3705 ñetti junne ak juróom-ñaar téeméer ak juróom. soo càmbaree turu xasida gi da ngay gis ni allahu latifu bu ñu dar bu fukki yoon ak juróom-ñeent ndax 195 multiplié par 19 téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom boo dar bu fukki yoon ak juróom-ñeent daf lay jox waaxidu boo dar bu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom mooy waaxidu mooy 19 fukk ak juróom-ñeent boo dar bu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom daf lay jox turu yàlla bu ñuy wax ahadu muy 13 fukk ak ñett boo dar bu 285 fois muy ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom daf lay jox lillahi ñeel na suñu borom 65 multiplié par 57 65 mooy juróom-benn fukk ak juróom boo dar bu juróom fukki yoon ak juróom ñaar kon nga gis xasida gi dafa saf sàpp suñu borom te xasida latif la ndax su ma juumul maa ngi dog ngànt nag ci borom xam-xam yi may déglu yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ni wax na ci latif fukki yoon ak juróom benn ci xasida gi kon xasida latif la léegi nag soo jëlee ba tey sirru yu asraar yu nekk ci biir xasida gi nga jël allahumma yaa raufu yaa jamilu yaa baaqi yaa rahmaanu yaa jawaadu yaa badiu yaa rahimu yaa jaamiu yaa baariu dangay gis allahumma téeméer la ak juróom benn 106 yaa raufu 287 la ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yaa jamilu juróom 83 la juróom-ñetti fukk ak ñett yaa baaqi 113 la téeméer ak fukk ak ñett 113 it dugg na ci fii jiidiha nga gis ne yaa rahmaanu 299 la ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nga gis yaa jawaadu fukk ak ñeent la 14 nga gis yaa badiu 86 la muy juróom-ñetti fukk ak juróom-benn nga gis yaa rahimu 258 la ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett nga gis yaa jaamiu 114 muy téeméer fukk ak ñeent nga gis yaa baariu 214 muy ñaari téeméer fukk ak ñeent soo boolee tur yooyu nekk ci mafatihul bishri dangay gis daf lay jox 1574 junne juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent junneeg juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent boobu soo ko càmbaree daf lay jox basmala ñaari yoon muy 787 juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar muy bismillahi rahmaani rahim kon loolu la lay jox nga gis ni kon xasida gi sirru basmala mi ngi ciy daw ni ci sirru latif di ci dawe nga gis nu mu dugganteeg wakaana xaqan soo jëlee yallaahu yaa rahmaanu yaa basiru qaadiru yaa rahimu yaa nasiru soo ko addadee daf lay jox 1574 mu jàpp tur yooyu sëñ bi indi ci mafatihul bishri 1574 muy junne ak juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent bare na ay xasida yu bishri duggante naag sindidi duggante naag muqaddamatul xidma duggante na wala xad karam na bare na xasida yoo xamante ni moom dafa duggante moom nga jël aaya bi tijjee bishri inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ñaari adat nga ciy gis 980 ak 990 soo jëlee yaay bi nga xam ne tiggante bee ko tungóob 980 mooy juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk 990 mooy juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk soo jëlee adadu 990 bi juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk da ngay gis daf lay dikke 66 multiplié par 15 allahu bu ñu dar bu fukki yoon ak juróom soo jëlee nag 290 boobu 990 bi nga dar bu ko ñaari yoon daf lay jox 1980 1980 mooy junne juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk
nga gis ni fanweeri yoonu allahu la 66 multiplié par 30 li ci yéeme moo di lim boobu 1984 dafa jàpp kéemaan ndax dafa jàpp Cheikh Ibrahima Fall waaw nga xam ne Cheikh Ibrahima mi ngi ci biir xasida gi am na ci sax talsam boo xamante ni keef la tàmbalee jeexe nuun juróom-ñaari xuruf dong la moom saa yoo ko waxee benn yoon wax nga day mel ne liggéey nga loolu waaw ba tey soo càmbaree ba tey 1980 bii muy maam Cheikh Ibrahima Fall da ngay gis ni 99 multiplié par 10 la 99 moo jàpp lasmaal xusna yaa dattun les 99 noms de Dieu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent turu yàlla yi ba tey soo jëlee 1980 boobu muy junne juróom-ñeent téeméer juróom-ñett fukk nga dar bu ko ñaari yoon daf lay jox 3960 ñetti junne juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk mu jàpp turu yàlla bu nga xam ne keef la tàmbalee jeexe Chine chun la jeexe juróom-benn xuruf la saa yoo waxee talsam boobu day mel na wax nga allahu wérdu nga allahu juróom-benn fukki yoon ndax 66 multiplié par 60 la foofu it sindi di dugg na fa waaw saa yu ñuy waxtaanaat ci sindi di solomul firdawsi daañ ci ñëw ba nga gis ni dafa dugganteeg mafatihul bichri nga ñëw nag ci ñaareelu adat bi muy 980 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett da ngay gis ni 70 multiplié par 14 la juróom-ñaar fukk boo dar bu fukki yoon ak ñeent fukki yoon ak ñeent moo jàpp mawaahibu juróom-ñaar fukk moo jàpp kun nga gis ni 35 multiplié par 28 la ñaar fukk ak juróom-ñett boo dar bu fanweer yoon ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñett wax nañ ko ci nuur daari wax nañ koy bari ci xasida yu bari def ci dëkk waaw te ñaar fukk ak juróom-ñett moo jàpp adadu xuruf yi abajadda yi 5995 soo jëlee def arithmologie nu ma ko waxee woon sànq ci nuur daaray ni 5 plus 9 plus 9 plus 5 daf lay jox 28 kon turu xasida gi dafa yéeme lool te ku taxoo xasida gi muy mafatihul bichri am daraja ju yéeme waaw am daraja ju yéeme waaw ndax xasida gi da koy joxe daraja ju yéeme moom mafatihul bichri ku taxoog moom waaw mafatihul bichri wal am na wal janna fi salaat wa taslim ala miqumi sunna te di nga mën fii da nga safe fii ci àddina safe ci pays yàlla yi safe it ëllëg yowmal qiyaam waaw ku taxoog mafatihul bichri waaw ñu xamal la fa it ñu xamal la jox la cër waaw ku ko taxoo daan la xamal suñu borom daan la xamal ba noppi jox la cër waaw te yowmal qiyaam it daa fa safe lool te mën fa lu rëy waaw ku nga xamante ni yéefee boo xam ne safara la jëm nga tuus malaaka yi jàpp ko di ko diri nga ñuy tuus nangu ko ci seen loxo yóbbu ko àjjana suñu borom bég ci lool waaw yàlla fa'aalu limaa yurid lu ko soob def waaw lu ko soob def moo mën a maye nag waaw kuy wax ni lii mënul nekk yaa ngi yamale mayu yàlla mën na wax li def la lee ko soob ndax suñu borom bi la ko soob lay def fa'aalu limaa yurid waaw kon xasida gu yéemee ngi ni mafatihul bichri wax nañu ni yaa faadilan fadlahul xalaaqu ak juróomi abyaat yi ca topp ku yeewu suba balay jant di fenk nga jàng ko ñeent fukki yoon ak juróom ku ko saxoo daa toll jamono dootoo soxlaal te doomu aadama ci kaw suuf dara te aajo boo am suñ borom moo la koy fajal boppam waaw ñu ñëw nag ci bayit boobu sax nag yaa faadilan fadlahul xalaaqu yaa man bihi faaraqanil imlaaqu soo jëlee bayit bi da nga gis adadam 1932 la junne ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak ñaar moom soo ko càmbaree da ngay gis ni ñetti yoon ismu jalaal la ahamun saqakun xalaun yasun mu jàpp 644 juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak ñeent waaw génn na ci alquran inna allaha waasiun alim génn na ci alquran nasrakumullahu bi badrin génn na ci lasmaal xusne allahu karimu razaqu waaw comme xasida gi nag xasida wërsëg la te bëgg nga ciy sàkku loolu soo koy wird mën nga ko jaare ci allahu karimu razaqu sir wahaabu daf ciy daw soo jëlee 14 multiplié par 138 fukk ak ñeent mooy lima wahaabu nga dar bu ko téeméer ak fanweer ak juróom-ñett sirru muhammad alayhi salaam daf ciy dox ndax soo jëlee 92 multiplié par 12
juróom-ñeent fukk ak ñaar soo ko darboo fukki yoon ak ñaar te it 1932 boobu dafa bari yu ci xew ndax junne juróom-ñeent téeméer ak fanweer ak ñaar at boobu 1932 ci atu tubaab ci la ñu def pose première pierre jumaa Touba te it nag sëñ Modou Moussa Mbacke ma nga foon ak sëñ Fàllu bi nga xamante ni xasidaam la te yaa fadilan fadlahul xalaaq waaw am na ci sax ndeysaan sëñ Waali génne ci sax leneen daal di ma ko wax ndeysaan daal ni soo jëlee ci binde ko nii ndax nom propre amul faute noo ko mën a binde moo xam ci wolofal moo xam ci arab moo xam ci nañ ko mën a jàng rek nom propre amul faute nga bind Sëriñ Fàllu Bàkki Chérif moom mi nga xamante ni mooy sama wayjuru soxna soo ko addadee daf lay jox 1932 waaw waaw loolu moom mu génne ko ci ñoo ngi ziar di nuyu xalifaam sëñ Cheikhouna Mbacke te di ko ñaanal yàlla mu gudd fan lool te wér te sut baayam di fan te dese barkeem waaw wax nañ ci koro buñ koy ñaanal sëñ Habibu Mbacke mu sëñ Fàllu wax na ni ca mbooloo mi bépp turandoo sëriñ Fàllu de te sëñ Fàllu di wax ni mënul dogal ñëpp mboot waaye mën na turandoo ba ak ñaari waajur yi ko seq ñu dem àjjana ci moom nii war nañu am njukkal bu ñu war a def sëñ Fàllu Chérif bi ndax waajuram bu góor sëñ Abdourahmane Mbacke moo ko doon wax sëñ Fàllu tontoo ko lool kon ci moom mii la kon ñoo ngi ñaan suñu borom bi yokk leeram te taasuñ ci barkeem waaw ba tey ci bayit bi soo jëlee xab bu njëkk bi yaa fadilan fadlahul xalaaqu soo ko addadee daf lay jox 1180 junne téeméer ak juróom-ñett fukk soo ko càmbaree dañuy gis ni juróomi yoon kun fayakun la 5 fois 236 ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-benn boo dar bu juróomi yoon day mel ne de soo ko càmbaree daa ci gis 590 multiplié par 2 juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk boo dar bu ñaari yoon juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk nag moo jàpp allahu mujibu razaqu maaniu xoolal yi ci nekk ci xasida gi sirru haadi mi ngi ci biir xasida gi ndax soo jëlee 59 multiplié par 20 ñaar fukk soo ko dar boo juróom fukki yoon ak juróom-ñeent te ñaar fukk moo jàpp haadi nga ñëw ci ñaareel xab bi yàmmam bihi faaraqanil imlaaq soo ko addee daf lay jox 752 juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ak ñaar nga gis ni sirru bi muhammadin mi ngi ci ndax soo jëlee 94 mooy bi muhammadin juróom-ñeent fukk ak ñeent nga dar bu ko juróom-ñetti yoon nga jël day soo ko càmbaree daa gis ni 188 multiplié par 4 188 mooy téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett nga dar bu ko ñeenti yoon te téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett moo jàpp huwa allahu kaafi waaw kon soo liggéeyee bayit bii daa ci am ci baatin mu mel ne wird nga ismu jalaal soo ko liggéeyee bayit bi ci adab nafsem day mel na liggéey nga ismu jalaal 3 732 624 fois ñetti millions juróom-ñaari téeméeri junne ak fanweeri junne ak ñaari junne ak juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak ñeent waaw xoolal lool day mel ne wird nga wahaabu limbu day noonu day mel ne sirru Muhammad topp nga di wax yaa Muhammad yaa Muhammad yaa Muhammad alayhi salaam 2 242 928 muy ñaari millions ñaari téeméeri junne ak ñeent fukki junne ak ñaari junne ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett day mel ne wird nga haadi million ak 1 492 mu mel na million ak ñetti téeméeri junne ak juróom-ñeent fukki junne ak ñaari junne ak ñeenti téeméer day mel na wird nga allahu mujibu razaqu maaniu limbu day noonu kon lii fan la ko nit mën a amee lu dul ci xasida borom tuubaay rek waaw lii moom yéeme na wallahi alazim yéeme na waaw soo koy wax ak kudul ku xamul mbiru baatin day mel na léeb ak léppoon ci moom te billahi wallahi wa tallahi yii ñoo gën a tuuti ci lu nekk ci xasida yi am na si ñoo xam ni àddina du gudd tànk mukk ba ñu sañ koo wax waaw sañu ñu koo wax ndax suñ ko waxoon sax àddina tukki waaw kon nag ñu yem foofu ci émission bu njëkk bi ci mafatihul bishri wal amn wal janna fi salaat wa taslimi ala muqim sunna wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وفي المآل والتقني إهوال يوم الحشر وليكن في أبد بالبشر وجل مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة